erreur bi dañ koy gis lu bari mooy ñoo xam ne dañuy tardé buñ ñëwee ci jàkka ji wala boog buñ ñëwee juma wala buñ ñëwee ci mbooloo bi julli fekk mbooloo bi par exemple ñoom ñu ngi rukon gis nga ñoom ñu ngi ci rukon bi wala boog ñoom ñu ngi sujoot dem nañ sujooti nit ki day ñëw tardé day waaxu ñëw rek ne allahu akbar fekki leen gis nga ci rukon bi wala ñëw fekk leen ñu ngi sujoot mu ne day ñëw ne allahu akbar dem lii sa julli baaxul bul ko def saa yoo ñëwee xamal ni allahu akbar bu njëkk bi yow boo ñëwee neel allahu akbar nga taxaw ndax allahu akbar boobu noonu takbiratul ihram bi pilier la ci julli dangaa war a taxaw ba jub bul yàqamti taxaw bi nga taxaw bi aussi c'est un des piliers de la prière soo ko bàyyee rek donc ta prière est incomplète donc da nga naan allahu akbar taxaw bu dee dañoo rukon nga ne allahu akbar nga fekk leen ci rukon bu dee dañoo sujjoot nga ne allahu akbar nga dem fekk leen ci sujjoot waaye ce qu'il ne faut même pas faire ce qu'il faut pas faire mooy ñëw fekk leen ñu ngi rukon wala ñu ngi sujjoot wala ñu ngi taaya nga jógee fale ñëw rek ne allahu akbar dem fekki leen foofu yow taxawuloo ba jub te waxuloo allahu akbar bu njëkk bi nga xamante ni c'est un des piliers de la prière kon nañ ci bàyyi xel neel allahu akbar taxaw ba pare fu ñu nekk nga dem fekki leen foofu yal na yàlla déggloo ñu diine yërëm ñun ñëpp nangul ñu dugal ñu aljanna amin ya rab